Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh yen wa internet yi wa show tv ma ngi len di nuyu bu baakha baakha baax di am mbekté gannaaw bu ñu julé ci yonentibi sallallahu alaihi wasallam amaat mbekté bu baakha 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 baax ñew téwaat fi nga xamantene chaque semaine ñu ñew fi ci fi nga xamantene moy ci keur ma xamet cham ma sha Allah di am mbekté bu baakha baakha baax tay ji nak ñoo ngi ni di def émission en direct gannaaw bu ñu nuyu mbokku téléspectateurs mbokku internet mbokku Sow TV ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baaxa ba gannaaw bi ñu nuyu di nuyu ki nga xamantene moy Mohamed Thiam di am bekté bu baaxa baaxa baax di ko nuyu fasiyene ko dalal tay ci ay émission lepp lo xamantene talibé bëgg nga xam ci Cheikh Tidiane rek nga dugg ci page YouTube Sow TV waye nak dañuy amatu mbekté bu baaxa baax gannaaw bi nga xamantene ñew nañ fi fekk fi suñu kilifa suñu xarit suñu soppé tonton cheikh diagne ñu koy nuyu bu baaxa ba diko ziaré tagkat yoonenté bi sallallahu alayhi wasallam ndax xamal na ni tay duñu tok fi di waxtané cheikh tidiane té turo ndoro mu rot fi ma sha Allah di am bekté bu baaxa ba waye dañuy baye mohammed cham rek mu nuyu ki nga xamantene moy téléspectateur ak mbokku internet yi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mohammed Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma ngi len di nuyu Soxna Fanta, di nuyu sama cameraman Mam Thierno machallah, di nuyu sama serigne sama xarit Mawlaye Cheikh Ahmad Tidiane Diagne. Barakallah, di sunu wayjuru aussi bu baakha baax. Ndaysan. Ñi ngi nuyu julit yeb ci adina ci Senegal, di nuyu kilifa diine yi. Di santat Yalla bu baax ci dajje biñ fi dajje ni machallah, di nuyu wa diaspora bi yeb. Barakallah di nuyu borom chaîne bi di Seydina Cheikh Ahmed Tidiane mom Cheikh Tidiane da saf sap ci chaîne bi machallah barakallah fika di ñaanat jamm di ñaanat ñukoy fekke wat niñ ko fekke ni machallah ci ay numéro yu bare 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 machallah di waxtaan ci liñuy wax asrarul jinni jinne di wax tamit ci asrarul tariqa tidiane tidiane machallah chaîne bi lolu danaka lu ci bare moko taxaju ndaysan ngir ñu bare réré won sen yaram réré won sen dundu dal di retrouver wat ku ci nek xam lan mo la don dal ci xetu febar yi lay arriver ci lu nek la nga xamantene yang koy jankontel ci sa vie te do xam do ci am explication bo duggé fi insha Allah dinañ la ko expliquer lan mo waral nit ñi di am ay attaque jinne yi di len sonal lan moy def nangam ci sen yaram parce que yu bare bare legui rek ñu ngoy laaj kon bu boba insha Allah fi lay léré kep ko xamne bëgg nga ci am lu la lér abonel fi ci chaîne bi insha Allah dinañ ci def waxtaan yu am solo ma sha Allah ma sha Allah gënaaw bu ñi Mohamed nuyo mbokku téléspectateur mbokku internet show tv ñu ngi leen di dalal bu baaxa ba na ñepp dugg rek comme nu ngi ko waxé rek aboné ci kep ko xamantene bëgg nga am lu la lér rek ma sha Allah bo duggé ci page show tv rek insha Allah taala di nga am lu la lér ci li nga xamantene ci Cheikh Tidiane rabbi yallah taala ndax ñun moy sunu wasila moy sunu lepp ma sha Allah Mohamed tay ñu fasiyene waxtane lepp lo xamantene rek lu jëm ci trondoru tonton cheikh mi xamna ni momit tamit dinañ ko baye ci kanam rek mu dugg ndax tay waxtane bi mom dafa ala daw mi ma sha Allah wallahi wallahi ma sha Allah bëgg rek xuss ci li nga xamantene moy waxtane gi bëgg rek xam talibé kan moy Cheikh Tidiane Cheikhna Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu anhu ganna buma ko nuyo ndax man duma waxe nuyuma ko mom ndax xamna ne mo ngi fi xana kay ñu nuyu wat ko wa dañ koy nuyoti rek Mawla Cheikh Tidiane dama koy assalamu alayka ya qutb rabbani radiyallahu ta'ala anhu diko wax ya nuril azam nuril mutalsam koku benen bir la deug la ndax Cheikhna Ahmed Tidiane moy ki nga xamne yalla dafa rang ci mom deug la grat yo xamne
képp ko xamanteni ci and nga ak mom sa tank dina téggu ci sharia sa tank dina téggu ci haqiqa ndax li yalla indé doomu adama fi ci adina muy mu xam ko bo and ak mom yalla dina la ko defal deug la kan moy cheikhou tidiane moy ki nga xamné bo bëggé bok ci ñi nga xamné dañ leen di owé ya ayyuhal ladzina amanu da ngay and ak mom so bëggé bok ci ñi nga xamantene dañ leen di owé ñi nga xamné moy musaddiqin dañ leen di owé muslimin salihin salihati musaddiqin wa musaddiqat ñoñu ñep bo bokké ci mom yalla dina defal cër bobu lan motax ndax bi nga naw bi nga jaayunte ak muqaddam yalla neen ci alquran ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha na nga ragal yalla wattaqu ilayhi alwasila na nga ut ko la jokale ci mom yalla nga nanguko ba nopi dem defi jiko ut ko la jokale ci yalla munel la innal ladzina yubayyi'unak inma yubayyi'unallaha yadullahi fawqa aydihim nga jël sa loxo jox ko ngeen jaayunte ngeen yalla ma ngi jaayunte ak yow ci lan dama fasiyene dila jaamu ba ni may dewe ci lan la koy jaare duma la top dong way dina la jaamu ndax lan moy top yalla ak jaamu yalla top yalla moy nga matale sa juromi waxtu su wéro koor jotté nga wër am pé nga wër nga man ko def so amé alal bo démé mak dem mak zakat soko mëne nga def ko moy juromi ponk gannaaw tamit nga shahada mais lolu jambu soufé mo koy defal yalla deug la ko xamni manam dafa am intérêt ci yalla moy bëgg dem aljana moko ci taxajugu bëgg dem aljana bu la taxé di jam di top yalla top ci top nga yam mais bo bëggé yalla nak doko top yam ci dang koy jamu cheikhou tidiane bo andek mom lool la koy defal manam dalay jamulo yalla koku moy cheikh ahmed tidiane dalay jamulo yalla xamal la yonent bi xamal la yalla xamal la yonent bi xamal la sa diini xamal la sa bop xamal la aq bi dox sa digënté ak doomu adam yi nga xam aq bi dox sa digënté ak nit ñi koku moy cheikhou tarbiya dalay defal tarbiyatu zat defal la tarbiyatul qulub defal la tarbiyatul aql defal la tarbiyatul sirr defal la tarbiyatul zatu defal la tarbiyatul sifa defal la tarbiyatu mohammed tay dafa melni tay yaram bi dafa xawal tang tay mo ma sha Allah burdina rabba bil aql wa laysan ashabahu alannan atastaqamu fa ya lallahi marhahu rabba bila qalwa mashallah in ashabahu alannam atastaqamu fa ya lallahi marhahu bihimmatin aw bi hadil hadha tarbiyatan ni'mal murabbim ribul haqiyar dahu mashallah te gis nga bimi wax lolu way kat biko wax di khalifa abubakar si radiyallahu anhu radiyallahu ta'ala dafa ni alhamdulillah ma ngi sante yalla ci lan la motax nga jekki na sante yalla mune parce que dama don sama yaram dafa maron sama ruh mar sama fepp mar yalla ma am kuma tassel nak haza kan shayqu rabbahu sama serigne bi nga xamne waxo sax sama serigne bi nga xamne serigne bi nga xamne yar nako kan khairul wujudil ladzi ki gën ci gën ki minde fi mo kan yaronte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam alahu mawlahu yalla mi nga xamne mo kawel jema jojo rabba bila khalwatin wa xam jiddo ga ñew c'est à dire que dafa ni bo and ak cheikh ahmed tidiane choono bi ñi nañu daan daj di dugg ci ay alla diko xoti difa sol yere yu doye di sonal sen bop di baye sen jabar di baye sen dom ak bi am ci digeunte baye ak njurel ak yoy non yep dang koy tege ne ngir meuna am yalla neena cheikhou tidiane boko topé da ngay fegg lolou yep lolou yep dula ci fekk deug la da ngay nek sa keur di nek ak say njabot di lek di nan di liggey di xey di wacc te dula tere am yalla nang ko beugé أهل الضعف والنون هم الكرام وأصحاب الرسول وأرباب القبول وأهل الضعف والنون ولك تقبل الله رب الناس دعوتنا مما نحب به بجاه ياسين ما شاء الله هم الكرام لا وخ إحسان أصحاب الرسول سيتادير كي غيسنغا maqama bu reey ngok manam nek talib sidi ahmed tidiane bu deggu and ndor yonenti bi nga sallallahu alaihi wasallam parce que yonenti bi moko ne talamizuka talamizi fuqara'uka fuqara'i
ashabuka ashabi ruhika ruhi fuqara'ika fuqara'i xam nga lolu du dimension bu ndaw motax muneko say njabot buñu loranté rek lor ma man man yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam buñu loranté suñu loranté sen loragne daf may fekk ci té duma neex kon am ñoo amna fa len yonent bi tek parce que maqama bi ngay am boy dugg ci tariikh cheikh moy maqama shuhada té maqama shuhada ñi xéxul xare ba dara ko amé est ce xam nga maqama dafa yémit maqam bo bo ca déwé même suñu la sangul julewuñu la do da ngay texé te souf souf ci da lay harama la lek sax da lay jox xorma waw motax ngay gis deg la ñu na diiw de bañ ko sulé dañ ko fekk mu resté intact parce que maqama ba tax ba ngay safunte di dem ci yalla nak innal ladhina yubayyi'una inna ma yubayyi'una allah yadu allah fawqa aydihim maqam shuhada ngam parce que da nga jayum tek yalla nek dina tey lo xamne sama liman dina ko conserver ba ni malay uiger ci bokk jihad la da nga jihad bi nafsi te yaronte bi sallallahu alaihi wasallam junjon nako newon na besa nga ñew jamono nga ñew jihad bi ni wax di jihadu jasi jihad yoyu day arrêté mais jihadu nafsi dina am jihadu nafsi ñew na moy bi tarikha cheikh ahmed tidiane yeksi moy te nga te kurus astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fatihi ma khaqa qadri wa azim la ilaha illa jawharatul kalam ma sha allah wa muhammad comme niñ ko don waxtane legui rek ci lepp rek ci cheikhou tidiane ndax ay maqamam ma sha allah li nga xamantene mom la cheikh ak borom xam xam yi melni cheikh tidiane cherif cheikh tidiane si sunu mam gojju ma sha allah ñi bëgg rek fofu tamit nga dugg fa ndax gis nañ ni mom bimi gane ci aduna dafa indale li nga xamantene moy turum ci manam ci digg ginaawam bi ma sha allah waaw tur bobu sax ni mu démé manam serigne babakar si radiyallahu anhu rabbiyallahu ta'ala dafa fassante won ak kolere ak rakam biñ wax cheikh alhadji abdul aziz si radiyallahu anhu ñu waxtaan mu ne ko ah man day bëgg naap turondo gannaaw serigne mustafa mu ne ko suma amé dom gannaaw serigne mohammedou mansour si radiyallahu anhu dina la tuddé dom waye bi cheikh ahmed tidiane si almatou juddo ci ndar ba mu juddo Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu nitu koleure la amono wolereu tudde ko Cheikh Alhadji Abdul Aziz Sy waye dafa fek Mawlay Cheikhina Ahmed Tidiane dafa ñew ci Serigne Babacar nuyu ko ba nopi jël loxom yu tedde ya tek ko ne ko ah bi kat sama tour ne ko tour wi mako mom bayiko ak man Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu Cheikh Alhadji Abdul Aziz yegagul Cheikh Alhadji Abdul Aziz dem na ndar ba jël mbaji ndaysan di sang ndax amna yakar ak turondo ni mu nexe ngay xol xalé tambalé nuyu Mawlay Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum diko ñaanal jamm sang ko mbaji ngir bañ sédaay gi nga xamné mo amon ci ndar bañ ko sonal waye bi mo ñëwé ci Serigne Babacar si Serigne Babacar ne ka ah kañu ëpp doolé ñëw na mo ne ka kañu ëpp doolé yeksina nak moy Cheikh Ahmed Tidiane néna mo mom turwa waye digna la ne bis bu mu amate kenen yaw ya mom turwa mo indi ma Abdou Aziz si al amin mo indi Abdou Aziz al amin mo top ci Serigne Cheikh motax mom ñu tuddé ko Serigne Abdou Aziz si waye ci lolu Cheikh Matia al Maktoum radiyallahu ta'ala anhu ci wilaya ba neena baka Serigne Abdou Aziz Cheikh Abdou Aziz si daba radiyallahu anhu di nuyu diko sangam mbaji bi neena ko yegna la te fayna la nuyo ci lire neena bimu amé juroom ñaari wër lañu jëk gané ci Cheikhna Ahmed Tidiane bimu amé juroom ñaari wër ci adina wa kon koku bu taxawé ni la man lima duggal ci tariikha Cheikh Ahmed Tidiane du bay du nday du ada ma sétal sama bop fima bëgg bokk xol ko ba mu xamné fi moy fima wara dem ma dal di jox sama loxo Cheikhna Ahmed Tidiane Cheikh radiyallahu fa ilayka ya ibn Muhammad nadani جوهر الإنسان فإليك يا ابن محمد ناداني شرن شيخ تيجان سي مكتوم نينا تروندوم والله فإليك يا ابن محمد ناداني
siyamun tu haqiqu jawharal insani cheikh ne kero ko may dem fara kitu na wa kazara kull ajibatin faswam wa min hikmatin wa malihatin awzani ya cheikh mune kero wa shawqu fika wa himmatin fi raghbatin ya cheikh bima jahilil ayat qadani ya cheikh mune kero ko ma jakkalu sama turu ne nako ma mantiqun illa wa duna taaquli ma ibratun illa wa duna bayani ya cheikh mune kero fatazawadat nafsi bi kulli badi'atin wa bada'i taqa ala al azman ñu chef tidiane ci mukto mu ne kérok sama turundu kérok gis na lo musul gis ci mom fara aitu annaka lirsalati hamilun ñu chef mu ne wa amiltu annaka ba'da sirr amani ñu chef mu ne kérok sama turundu ci gattal bama ñewé ba jakkalo mom xamna ni ki moy man tamay mom jox aw turum motax kuñu man cheikh na metti ñani neew na ci adina ko juddu wala turum waye man sama tur dama ko juddu wal xamna ni ma sama papa bu goone yeena tudde ma len bari nay waye yalla dogal ma jël sama jukkoy turundo luma len wax ren ba defen du deñ ta du dox ñu cheikh tidiane ci maktum mune kero bamay setti sama turundo hazi li tarbiyatin wa tilka li rahatin ñu cheikh mune manahuma fi al-qayl wal ihsan ne kero cheikh na etidiane motax serigne murtala cha yalla yalla guddal safan to fay lewir bari na koy dem ci tele yi ngay xol li den gis ci tele yi ñuy wax ci cheikh ñuy wax lañ ci gem lu neew la lañ ci xam lu neew la waye yow li nga xam cheikh na etidiane benn beccuk fayu ko li ngay wax ci cheikh lamit tidiane benn beccuk munuko jexal waye yow am nga ngeureumal lay am ngeureumal bay te adina xam nañu yaay kaw li tele ñu bare ci fakkat yi lañu gëna tele ci fajj yañi fajj te ñañi fajj moy lan ku jinn japp xamuñu ko korop andal xamuñu ko ko amul ak ko am ak nitu yalla waye yow yolu ku ne indi fi indi nañ fi nit takke loxom te ñu andil ko murtada ñoom seigne murtala ndax fi le dekk ñu na waaw ñu ne ko dañ ko soxlo seigne murtala ñu oko mu wacc xor ko ne ki nak ñu ne ko dañ ko tak dañuy duré day doré motax seigne murtala ne yewilim ko ñu ne ko para def day doré mu ne yewilim ko nissan la sama seigne cheikh lamit tidiane serigne ne yewilim ko du man moko kon yewilim way buñ ko yewé seigne murtala jël loxom tepp ko nga mu nga di wër ci sax mu ko ne yit nak momo tane ne dess baye ko mu dem lu ci la deureum neysan yalla ay kesse kon sen murtala bu gum ko di cheikh na metti sa mu gum am na tax mu gum ko Masha Allah tay mom wax deug yalla mohammed emission mi tay dafa ala dawme ñepp rek dugg rek Masha Allah setan ñu fa nga xamantene moy show tv en direct mohammed daan xamna ni ci première partie bi lañu ni dañuy duggaat ci li nga xamantene moy deuxième partie bi rek ci li nga xamantene moy walum fajj bi rek nak gis ngeen ni lata ñi tambalé émission bi téléphone yi ngi soné man mi sama téléphone ni ñang bay wo ñi bëggoon rek tay ji ni waxtane ci lepp lo xamantene rek ndax amna question yo xamantene téléspectateurs yi posé won nañ lako ñi bëggoon rek nga ñu dugg ci waxtaan bobu Masha Allah waaw téléspectateurs yi question yi ma don laaj xawna sakan way dinañ ko résumer ci ay waxtan ndax min nañu lolu dafa am kuma laaj dan moy rabu ciosan mané ko rabu ciosan moy rab bi nga xamné nit ki mu ko donné ci ay mamam deug la sen mami ño amone ay rab yu xamba ay tour wala ay jalan si xone ak ñom coloré té coloré gogo nak muju indi ay jafé jafé ndax kiko fi sampone bimu ko fi samp ko ci diiné deug la ndax ñi nga fi sampon duñu ay nitu diiné ay ciéddo lañu ay ciéddo légui ñom nak dañu fassanté won ak coloré ay jiné ngir ay xéetu xam xam ak ay xéetu parce que ciéddo yi dañ lan xéx seen biir pour ñu xéxon seen biir il faut que jiné ñew and ak yow dina def lu ay sacrifice ndax jamono ye gatt dafa bari won bëy dafa bari won ginar dafa bari won nak dafa bari won yoy yëp dafa amon jiné yi nak xam nañ né seen dundu ci loolu la né ñu ñew di santage suñu mag ñi biñu leen di santage ci loolu pour bu ko defé ñew ne la mëna la dimbali de ku la songu mo def ko ni
kula xex ma ray ko kula nangam leg nak ci do yi dañ bëggon yoy nguur xétu ki yoy amé pouvoir legi pouvoir yoy jinné nak daw ñu ko def ci ci nonu parce que jinné mom jox ma jox la la xam defal té li ci ëpp moy nit ki moy perte ci jëflanté gi jinné mom kepp koy jëflanté ak mom yow mi jëflanté ak mom yow doom adam yaay perte legi nak pertangé gogou du yam ci lolu mais jinné bi day nax mam bi néko dama bëgg sëti ak ñëpp and ak man ci accord yoy legi bu mam bi d'accordé legi nak day indi accord total legi nak jinné yi pour mëna maintenir famille bi dañ nan képp ko fi juddu saxar wala sa nangam dañ la défal rituel sangam legi rituel bobu ñu lay défal nak moy tax rituel bobu ñu lay défal moy tax jinné bi enregistrer la yow legi ci nga bok ci affaire legi yow tamit say dom say seut ñep dañ leen di défal ay rituel suñ leen défalu sax dañ leen di top Mohamed ma don laaj rek ndax dañuy faral di gis ni des fois di nga gis ño xamantene seen njabot dañ manam dañ leen di jëndé dañuy naan dañuy jaay seen njabot ci ñi nga xamantene moy jinné mu jox leen li nga xamantene moy alal gu bari ndax loolu dañ koy faral di gis bari na fi fa dom ji da fay nek malformation yu mel nonu loolu likoy indi moy jinné xamna né xalé dafa sacré deug la té jinné bu dundé wé dérétu xalé da fay gëna yag da fay gëna am katan da fay gëna am katan da fay gëna am katan da fay gëna résistant té xamna né xalé dafa pure dafa set avantage la ci mom manam dérétu xalé xalé amul bakkar dérétam dara lu bon amu ci lekugul riba lekugul lu lewul sey dafa set wich day yok sen pouvoiru xel day yok sen pouvoiru sen pouvoiru dolé dolé légi motax ñuy laaj souvent yoyu légi suñ ko défé nak am naño xamné non seulement duñ la laaj sax ku judd mais bala xalé bi du judd lañ koy fekk ci biir biiru yaayam récupéré ko moy tax mu gis mom mu judd wal ak ay ki di jitt ñu nan ki xalé bi dañ ko rek xalé bi dafa melni du ki dañ ko wéccé mo ngi dégg baat bobu ñu nan dañ ko wéccé jinné ji moy tok ci placeu xalé bi si su ko défé nak dal di ko limi jinné limi yak dafa bari dé té alal joju nonu do ko alal joju du neex parce que alal joju mëno ko lek ci jamm su la ko joxé tam do ci am ci jamm té jinné bo gis mu proposer nit alal xamal né yow da nga wara am alal so nango rek nga yakulé yalla mo la ko wërsegal mu am cash flow yi gis ko xamna né yow borom alal ngay doon mu bëgg jaaré ci lolu jëm la ci tromper lig lig tamit nit rap top ko diko feñu guri diko won xaaliss bari amuna ci ka fani mais mom heureusement nak néna ma xamna né waxuñu dëgg parce que suñu amone xaliss duñu laaj ay nag ak ay ki ñu leen di jox suñu ko amone ñokay jëndal seen bop Mohamed ñu ñëw ba tay rek ci ñi nga xamantene tay par exemple jigen ñi nga xamantene dañoo taxaw lu yagg tamit gis nga lata may tambalé rek amna kuma wo ne ma na la laaj ndax xamna mi ñi sétane ni en direct jigen ju taxaw lu yagg manam amul doom koku tamit ñu bëgg rek waaw lolu rabu ciosan tam dakoy def ndax rabu ciosan bi lim ci jublu moy dafa bëgg bu lu téwé nga dem ci mom neexal ko pour mu bayyi sa boutique njuru gay parce que day japp sa boutique njuru gay fatako suko teje conséquences yi meuna sa bir di newi say règle war di genn du genn wala di genn lu bari wala di genn par tour wala di tebal nga xamne day yak sa cycle te pour nga japp eumbe faw nga am cycle bu normal sa cycle bu normal lay do am période de fécondité période bi nga wara jappé eumbe doko am légui soko amulé nak ci taxaway ngay nek motax nga gis leg leg nit nan la ma ngi gis regal mais munuma am parce que cycle buy fossé lay am rab bi da koy def day jël ngelawam sol ko ci sa nak bayiko fa leg leg tamit mu jël ngelaw lo xamne bu ko ci defé so jappé eumb day bay ba sa période regal wara jot mu yak ko affaire bi and ak regal yi ñew bu ko defé nga japp ne regal fekk regal ak jigen nga xamantene tamit buñ teudé dañuy gënt ñu ngi sey ci mbam ñu woné ay kanam yo xamantene yow dang leen xam bu baax ba ci ño xamni sax dañuy gënt ku leen jur ci seen wayjur ci bopam di sey ak ñom ñu yew mu metti leen fekk rabbi la rabbi mo koy def parce que li tax rabbi def lolu rabbi su lay feñu day bëgg gagner sa confiance pour bu lay jégué du la jégué ci melokanam ndax xamna ne su la jégué ci melokanam nga daw ko bu boba lim bëgg du ko am mais da lay jégué ci melokan ko xamantene ku takk ci yow la pour bu ko defé bu la jégué rek dotor yow du sa xel day dal rek bu ko defé rek deug la bu lay xex ak yow bala nga nan ki fekk mom paré na nga yewu walé ko légui soit soko yewu walé da ngay gis règle wala nga sa yaram bi 10 wala sa xol bi nga yew ak ay nakaru xol bo xamné benen affaire la amna ñoo xamantene suñ ko genté fekk ñu ëmbon ëmb bi day yaq ci saasi si naaw dañu xëpp dérét rek mu genn parce que man ni wu jinné dafa tang safara leen yalla bindé wa ma khalaqtu jinna minan nari yalla ci safara leen bindé motax nga gis
nit bu amé rab rab bi dugg ci mom ci bir yaram bi même bu ko dara jotale bu sey ak borom kërëm day melni ko xamné dafa def planning bu jëkërëm bu sey xek mom rek day safara ci day gina ci biti day gina ci biti touru ba jeex parce que jinne ji moy lakam man ni wu ko gor ki bu ci yagge nak day tax ku gor ki mën na am katan bu wañeku ñu bari kassen amon nañ katan waye biñ amé soxna la am problème lu ko indi moy rabbe mo fiir ci lolu tey la yow ko gor ki wa mohammed ñi nek ñi nga xamanteni ño nek diaspora bi ñom des fois tamé dañuy gis sen faj day xawu metti parce que par exemple bu fekente ne tay ji ni yow da ngay faj nit ki appel vidéo te ki nga xamanteni amana bu daano amul ku koy teye lolu nan ngay dundé ak wa diaspora bi waw fofu mom dañuy ñaan yalla rek ci sutura lay amé ndax damay ñaan yalla bala bu fekke jinne ju yengula ma ñaan yalla takal ma jinne ji ba nga xamne du mëna daanel nit du mëna daanel nit mëna wax ak mom ba mu bayiko té du ko daanel deug la waaw mëna wax ak mom ba mu bayiko té du ko daanel té du ko daanel naka lay démé dañuy ñaan yalla am ay mbir yu ñu ñaan suñu ñaané rek jinne ji day dal di ñak katan parce que dañuy fekk jinne ji liñuy wax rikki dañ koy rikki ba mu set débrancher ko ba nga xamne pouvoir yim amone ba am doole dañ koy nangu suñ ko nango nak ci lañu mëna jëfëlante ak mom su bañé nak ñu wax liñuy wax buñ ko waxé mom mu day dé bu déwé mu jé légui yow boy wax ak ñom dañ lay dégg après dañuy yow liñ lay wax dañ may wuy ci même par appel vidéo sank fajna nit par téléphone dañ ma wo mëna jël len appareil bi ngeen tégal ma ci nopam ma wax ak ji ma wax ñom man ko doon déglu légui bima waxé ak mom jinne ji dafa dé automatiquement parce que dama né kuma fa fekk dama lay fat daf ka bay ndaysan par téléphone parce que dafa am lo xamantene sirru cheikh tidiane la moy li wax tayu ard manam distance amna fo xamne dafa amati mais lolu ñu bari mënuñu ko dé tuba ba ngi ni jël téléphone portable ki nek amerique soko woyé nga dégg batam fi té ma nga amerique wa tuba man ko def yalla duñ ko may ñun julit ñu mën ko def ci batine mën nañ japp jiné à distance mu nek amerique ñu nek fi ñu japp ko wax ak mom su bañé fiñ tollu jëflanté ak mom lu nak lu ko naxari lol nak yombul dé mohammed jëmnu juñ tollu ni tonton cheikh lolu dafa yombul man de yalla dafa dogal ndax nañ ma bal mbokku telespectateur yi ndax ñun ñi sétane des fois ngay tok télé gis nit kuy wa tonton cheikh li mën na ko té amana nañ ma bal ci waxin gi nit ki dalay jox alalom té mëno ci lenn fa bari dafa bari fi ni man ñewna fi bataay man ñewna fi bataay fekk fi ay nit ño xamantene man mako gissal sama bop mohammed machallah ay nit ñu dagg biye joge ba paris ñew ba fi di faju ci nit ñang fi fess del tel machallah mohammed nit ñi de xam nañu ndaysan yalla yor wir waye xam nañ ñun ci jinne mom ci jinne manam ki wuñu ci kenn ñewuñu ci kenn ci namuy jëflante ku nek ak nang koy jëflante waye man damay wax ni kep ko xamne da ngay faj jinne nga ne dang koy neexal yow dañ la wara déclasser nalé parce que mën to togn nga koy neexal man dama contre neexal jinné deug jinné su togné ñew fi duma ko neexal amna ben jinné fan yi dañ fi jëñ ci japp foota lañ ko indé jinné bi né dañ ko jox ben panu sow ak ben kuy bu mak bu wex melo suñ ko joxal du bay ndaw ci lool da la wax foota ba fi lool lay wax biñ ko indé ma japp ko am kumay traduire parce que déguma lak bi non lak mané ko nga né lan mo wax lool mané ko soko waxaté ma raylaté do ci jot mune mo nañu waxtané kon nañu waxtan bo mo naré ray mom nañu waxtan deg parce que def na ko lo xamné né suma ko agali won touti mu faatu ma téggi wat sama tank ci lako bayé néma légui mën na ko bayyi mais dama dis ci mom toubal ma toubal ko wat loko jël lo loxom tek ko ci kamil mu wat né banako mune way may ma ben fan bo xamné ma préparer guen ndax suma guené légui ci xalé bi dina fébar lu mat wéru yalla ci ndax dama dis si waxna deug nak ay la jinné dafa mak ma daliko guené xam nga jinné ji ma jappone fi sank ci téléphone bi ñaata adlam 480000 ané 480000 alam ko ko mo mak ko fi deug mo la mak té na la netali ben kemtane su ndaw ben femme bu jugé mboro fofu lay ki watane ben femme bu jugé mboro dafa am jinne juko ñent jinne yu ko topone Richard Toll diko nawtal day jeki gis bopam fu sore yow laacc fi fan la ñu ki ñu laacc fo deug mu wax non la ko jinne di def ba son lutax dafa am borom keur bi jinne dañ méré borom keur parce que dañ ne sen jabar la nang sen jabar la motax legi na ci ñepp yam ñom dañ koy yobbu mom ñom ñu gagne waji perte
Allahu Akbar waji mboro gi lañ dëkk bi lolu amé femme bi talibé Serigne Babacar la radiyallahu anhu femme bi dé ci affaire yi sonal ko diko def non mu dem ci waawon ci rawdu Serigne Babacar tok bi mu déwé ci rawdu Serigne Babacar ci mu tok suma waxé buma déggé dina xamné mom lay wax mu tok ci rawdu Serigne Babacar né Serigne Babacar man yow la yaakar ba nopi jinné yi dima sonal dima nawatal dima yob fu nek té lu né mëna ma dal ndax dooma dimbali rek ñi bayima néna daf ko wax rek nelaw ci rawdu bi bi mu nelawé mu gis Serigne Babacar si radiyallahu anhu jël ñi loxoy dal di taxay ñenti jinné dal di leen xëc rek dal leen tek ni ci wétu rawdu bi sanni leen fofu né leen yeen xaar leen bama paré fi ngeen di dess fi la leen di té du ngeen dematé dina leen def julit ba paré dina leen yobbu ci daara ji ngeen jangi neena kérok la xamné Serigne Babacar amna daara jo xamné jinné yaang fay jangé alquran ba difa di def lepp fambe mako wax dé ma nga dëkk ci mboro mu daldi genn ñu tek ci ay quelques jours rek neena papu jinné yoyu fek attaqué ko nak né ko comme samay dom ya fexé Serigne Babacar jappalé dina la toroxal sama yonne wu ci won waye comme Serigne Babacar duguna ci manit dina ci dug mu nek guerre bu tan nek guerre tay émission bi neex na mom mu nek comme Serigne Babacar duguna ci nak manit Serigne Babacar dina xamné manit kilifa la neen dafa def ye Serigne Babacar dina jangi am 50000 ane 50000 an la am mu ne ma bimay ñew Senegal fi jooni at la fi jooni bimay am jooni at la fi ñew defna Senegal 49000 ane legi Serigne Babacar ci feñu xalé bu jigen bi neko dina la bolé ko xamné ki xajuma ci mom way dina ko bolé sama talibé rek mu réglé ko suma jëfënté ak mom day yomb dina ko bolé sama talibé né ba paré neko mu ngi tuddu Muhammad Muhammad Thiam ma nga ci tangé ci neko dina la bolé ak mom bi ko jinné joju magi nawatalé biñ ko indé fofu kërëm am benna femme bu fa dugg femme bob mako fajj ne ko waye la modal sa soxna ci bëkk yi mu ne ko mom dal ay jinné ko top mu ne ko jinné li depuis kagne mu explique mu ne ko li mo xamone rek la na bu yag teungëj la koy yobbu xoluma li rek cha ilahi nda bobu xalé baangi tedd xalé bu jigen baangi tedd mu ne ko teungëj la koy yobbu ci Mohamed Thiam rek neena xalé bi yuxu ne muy Serigne Babacar ci waxon namako yobbu ma ci koku bimu ko ko waxe legi mu ne ko lay wax ni mu ne ko jëkër gi ne ko ah xamna day ki rek day wax nonu rek day ki dal demo na ci waal mi xamna ndaysan nim beugé Serigne Babacar mo ki jëkëru ndaw si nek waxul de ki koku xamna ko koku budé jinné ji la rek bu fa démé jinné ji dina yam ben place rek jinné ji branché wu nek yobuma fa la neex man faaléwuma len yeen ñep man Serigne Babacar la amal affaire yeen waxuma ñooñu ñun ndaw ñooñu mam cierno tay mom yaangi doga am nak émission nak ma sha Allah niko biko saway biko bi mu ñëwé ñu indil mako daf ma gis rek ne jinné bi ne way man titon na de nekete ki la Serigne Babacar di wax ku tuti ki ko fi hein mu ñew dal di tok ne ma est ce xam nga man may kan maneko mu ne ma man ambassadeur iblis la man iblis lay liguel direct hein iblis lay liguel direct iblis lay liguel direct iblis wa ne ko man iblis lay liguel kon man yow taxawuma juk bi mu ñewé ñu xolanté mak mom ñu xolanté lu yag rek mune ma yow man dama commencé sentir né sama amatuma doolé mané ko keur cheikh tidiane mané ko keur cheikh tidiane nga ñew fi doolé do fi am motax man ay out ñuma jappal jinné non doyuma ko dara ci jinné gëm na né waruma taxaw ak mom muy am doolé fofu muy am doolé Serigne Babacar né ndaysan soppé jëfulanté na yow ci batin teraw ñaari lampasa laynite randawul dafa la qutok dinu setan buñu jëfëlante ak njabot gi mu bayyi salli rabbi sallu alal nabi ahmad randawul dafa la qutok dinu setan buñu jëfëlante ak njabot gi mu bayyi khalifa yi goroso yalla fal yengul ngir jafi batini ja ca mom gordu kafate salli rabbi sallu alal nabi ahmad ma sha Allah legi ci lolou ma wax ak mom mu expliquer ma ma xaw ko sonal touti mané ko kilifa nga bul toroxal sa bop mu expliquer ma nak mom expliquer lolou non li yeb xew ci Serigne Babacar def ak yeb
ma dal diko tubal dugal ko ci l'islam tuddé ko yenenbi yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam mune ma ngi dem legui tiwawon balo ji serigne babakar si allahu akbar mune ma tiwawon la jëm ni balo ji serigne babakar si ma dal di bima démé mboro fam bi yek na ñew na fa besu aljuma mu ñew fa jinne bi ñew nuyoma ñaari loxo néma dama ñewon pour ziyarsi woñu waxtaan ni ci ndaw si fan yoyu yeb ba ni damay wo ndaw si téléphone jinne ji dugg mo ñu waxtaan ba yag mu daldi demat hein ci téléphone ni yalla xam nako ñu waxtaan pour vous dire que na far len ci mbay vous dire motax ala jab dune far len ci mbay ku ci far durus te ken du la re khalifa day daan ken du ko daan ki rek ka jara far ndax bur yalla may na fi mbay lo xamne ken amuko kon bu len xulo te bu len ngaayo de andi nakar ñuna ala jabbu nu ñi def muna la bal maqalukum moy top len te deggal te yek na yalla du neenal ñaqku jambi du ko wor motax ala jabbu neena serigne babakar si ku dib jiri mbay nga yeureum miskin bu ñew mbay nga teral ko aajom ñew nga fajal aajom te do fayu bor ñuna cheikh ala jabbu muna serigne babakar si ya yannu yan bi tawon ko sakko kula aw te jambato xana nemik billahi ya bari ngor ñune cheikh la jabdu mune serigne babakar simi wawul ken propagandu ken te ay leeram beutena taral bilade kadior serigne mansour ne leer serigne babakar beutena taral bilade kadior njambur wofu ta jolof salum bawal wa gabon tasali luqiyaw laka may serigne murtala moy da nga mengok serigne babakar si da nga jël ci serigne babakar jël ci cheikh ahmed tidiane motax ñu dolel la ndax sey nawle ngi fi ñep waye billahi la ilaha illa wa keur gi ku fi duggu wër ci barke cheikh ahmed tidiane barke serigne babakar si nga xamne rek serigne babakar si mu ngok ay kemtanu tay pour vous dire mak ñu bari ci tariikha bit lolu def nañ ko ci sama digënté ak ñom ndax amna ben jinné jo xamne da doon laaj ben mirage ne force dañ koy sédé ci mirage bi ndax gor gi moy bayam parce que jambour waw man rek lena mirage jinné ak nit bu doy war mom mohammed bobu dañuy baye ba semaine bi di ñëw inshallah bobu dañuy semaine bi di ñëw semaine bi ma sha Allah bi mu amé ki ñu wax cheikh ibrahim niass baye niass mo ci ñëw def intervention bobu dañuy baye ba semaine prochaine dañuy baye ba semaine prochaine nak gay nañ non li yéme li yéme non tonton cheikh tay émission bi dafa neex ma sha Allah gis nga ben jinné dafa ma netalé lu yéme ci cheikh hein da neena ma sidina cheikh ahmed tidiane yeen doomu adama yi yeen xamulen da ngeen ko dese xam ndaysan mune ma beur set gu jot buñu julle ba selmal fajar julli suba buñ ko julle ba selmal neena sidina cheikh ahmed tidiane day genn ci habrom ci yalla taxaw ñun jinne yeb aju ci mom te yaakar ko mo ne jox suñu dépense atu yalla parce que da no sakkan motax kenn ku nek da lay jox dépense bo ne bala nga ñewat at mi delu ci parce que moy qutbu rabbani ah yow yegone serigne mansour sa serigne da dan def lamb posam rek guéné dépenses wa kon cheikhou tidiane nak cheikhou tidiane ko ta taxaw li wax buñu yabo bañu lambe ci lambe wa pass wallahi kenta kalawla yow sharif nga doma cheikh buñu yabo bañu lambe ti lambe wa fas wallahi kenta kalawla yow sharif nga doma wallahi kulib jirim nga yereem miskinit bu ñew yow nga yereem cheikh na metidiane cherif ci fas bokul wax ken motax mu ne sama ñaari tank yi tegna ko ci mbeugum kuy waluyu ñene cheikh na metidiane mu ne yeen waluyu nga ko tek ñu ne ko cheikh ndax waluyu nga tollol jamono la mu ne dedet ñu ne ko fo tambale say wax mu ne ba yalla binde waluyu waluyu yalla jëk bind ba bu mu bujje bind waluyu fi juddu sama ginaaw sama kanam ñepp la ci yamale sama ñaari tank yi man cheikh na metidiane mo ngi ci sa kaw mbag laqad qadamatani ala raqabati kulli wali min ladun adam ila nafkh fi suri bam ko waxe ba leg kenen waxatul wax ju melni ji mu wax mom cheikh na metidiane kon seigne murtala yalla yalla guddal sa fan c'est émission bi masu fe am machallah émission cheikh na metidiane bi masu fe am te dotul am bu melni bi dotul am bu mukk xana ku melni yow ngoy ci cheikh rek ko ngoy ci cheikh cheikh demna bala ngoy len ci cheikh su ngeen beugé gisen borom ak legé ya ni sa nani mom machallah tambi ni ñu may ci tambi mom
waaw ñu joxe adresse rek Rufus Arafat 2 en face mairie est 78 636 88 12 dinañ ko afficher 78 636 88 12 76 166 10 26 76 166 10 26 ñi nek ci diaspora bi tam suñu wote ci numéro bobu dinañ leen jox numéro bi nga xamné ñom lañ koy jox ñom personnellement bu ko defé ñu mëna da fay melni da fay am ñi joom ci numéro parce que buñuy wote ci numéro pour ñu il faut ñuy xol parce que ku bind numéro ba paré il faut nga xol lan nga bind 78 pas 77 dem na ci ba ke mom 77 ba dañuy waxtan sax legui ndaysan mune mo seigne bi yow warna xam ndax da ngay politique wala dara ndax bes bu yalla sak ndaysan ñu woma wo yo xamne warna ne ki dal war nañ non lañ xamanté ma mom ndax dañuy war def 78 636 ñu def 77 ba ak 66 76 bi 166 10 26 ndaysan dañuy def 70 76 166 10 28 koku tamit non la amé problème momit ndaysan ba dañ dem ba machallah ñoo ñu man ma ngi ni sax man mi tok ni tonton cheikh man sama téléphone bi nit ñang may wo rek mais mënuma décrocher parce que ma ngi def direct inshallah ku fi ñew rek bayal message dimanche ba jeudi lañuy liggéey duñu liggéey vendredi ak samedi vendredi ak samedi wa diaspora bi lañ ci waxal mën ci waxal wa wax deug yalla lañu muñ rek te xamni dañ jéggante inshallah inshallah te yalla dal baxna deug la am nañ yéene dal inshallah fekk ji len fofu bu ko defé wa diaspora bi deg ngeen ko ne neen dafa bëgg ñew fekk ci leen waaw inshallah nañ muñ tuté boy dem buma fi bayé dé nañ muñ rek ñeppay dem buñ fi bayé waaw bu ko défé do tonto cheikh légui dafa bokk légui ci émission bi légui machallah inshallah kon nak ñu ngi jaajeufal ñep di jaajeufal sama cameraman bi nga xamné machallah mam tierno yalla naka yalla gëna défal wir amin dafa forcer rek wayé wir wiram taxu ko démé non waaw machallah ñi koy ñaanal wir ci barké sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam barké wër wi nga xamné safar la di wer wo xamne wax deug yalla goor yalla yep xamnañu neysan ne wer wo barkel la wer wo yalla def mbir la yalla ñu yalla def barke wer wi yalla nek ci ñun amin yalla nañu yalla defal ay wir wursu bu and ak barke amin yalla ñu ko yalla defal ak sutura ak karange amin ya rab ci barke sayyidina muhammad barke cheikhou tidiane serif inshallah ñu ngi nuyu ñep di len jaajeufal sama kilifa gu tedd gi di sayyidina cheikh ahmed tidiane nga xamne yalla moko yamale ni ci jotay wi wax deug yalla dila jaajeufal soxna fanta ma sha Allah di ñaanal jamm ñep wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk internet mbokk show tv deg ngeen ni tay ma sha Allah la nga xamantene mom lañ fi yëkëti kep ko xam bëgg nga sap ci cheikhou tidiane rek bo duggé ci sunu youtube bi rek show tv na nga abonné rek lepp lo xamantene bëgg nga ko xam rek ci tariha cheikh rek inshallah taala lepp nga ci biir machallah mom dañ koy bayé ak yalla ndax limuy wax ni rek woné nako ndax man ñewna fi ñewat fi ndax kon limuy wax ni man féké na lu mel nonu bataay machallah ndax dañ koy ñaanal yalla rek diko bayé ak sunu borom ndax yalla moy mayé tonto cheikh yalla moy xol kiramé bu ko neex mu def ko ci jamm ndax ki kuko xol xamna ni xalé la mais li yalla def ci mom yalla rek ko sañ yalla rek ko meun té nañ ko nangul machallah ndax demb rek ma ngi ci wéranté ak ay nit té wax dëgg yalla tay ay xam ay borom xam xam lañu ñu xamal ma né ki limay wax xeyna amana du wax waxu télé mais damay wax né rek pour firndel né fajj kat la ndax man lolu fekke na ko fi bataay de doomu adama lu yalla nam ci nit rek na nga nangu te na nga nangu xamne ni li yalla moko def ci nit te ñewna fi fekke na fi ay nit fi bataay man mi indi na fi sama deret def na ci mom lo xamante ay mbir yu yeme waye du waxu tele machallah dañ koy ñaanal yalla gudd fan ak wer ndax nit ku bax la di ñaanal ki nga xamantene moy borom chaîne bi yalla guddal fanam may ko wer momit tamit may ko tal ndax bo amé wer rek am nga lepp machallah yalla taxaw ko sam ko njabotam machallah lepp lu fay yutu rek sunu borom defal ko ci barke yonenti bi ci barke turondorom ci barke cheikhou tidiane mam tierno yow dama lay baye ak yalla yalla may la wer yalla may la soxna su bax di ñaan yalla magal bi ñuy jup sini ñu dem ci jamm ñibisi ci jamm no chauffeur yi tamit daw ndank lolu message bobu dama koy jallale ndax ñuy setan tamit ndax tamit tonton cheikh bo xolé daw ndank dal ndank ba yegg dara dakh ko te tamit nañu wañi li nga xamantene moy pass yi cherna
auto amul danaka machallah bon nopi chauffeur nañ baye di dem dem bu bare be di nopolu di nelaw di nopolu di nelaw awonto awonto nañ awonto dawali dawali te baña rangu tali bi eh mohammed fa melni lolu tamit moy cause accident waaw cause accident jinne yi ci yoni jinne yaangi ci ñu ngi ci yoni bu baax sax ak parce que jinne ki moy accident do moy ki yakamti mais ko andak dal andak yalla dula munula ki parce que boba sheitan dula rax deug la mais bu la sheitané raxé moy lan leg kout ko kout nga bëgg ag fa nga jëm buñ ko détecter rek té leg leg sax ci bir auto yi ñanga ca dañuy nek ci bir auto yi dag pass tok ci bir waaw mohammed lolu ñaan bobu dama bëgg rek nga ñamal leen ci touti rek képp ko xamantene da ngay duggu auto rek nga laqad ja'akum rasulun soko munul nga jang laqad ja'akum jurom ñaar yon duggu ci auto dem inshallah da nga agate do yekk do dara do la jot inshallah sudul lolu nga jang fatihatul kitab jurom ñaar yon jakarna den ko senegal ñep mën nañ ko wa ila ngane bismillahir rahmanir rahim 41 soko defé fo dem ñewat inshallah inshallah ñoko deggando mbokk téléspectateurs mbokk internet yi di len jox dig dajé rek ci benen numéro inshallah taala waye ñu dél ñu xaar samedi bu nek émission bi samedi bu nek la képp ko xamantene bëgg nga xam lu la lèr ci Cheikhou Tidiane mba ci li nga xamantene ci mom lay yëngu mom li nga xamantene mom la ko suñu borom jox machallah ding ko fi am ci li nga xamantene moy show tv di la jox dig dajé tonton djé ñu contane nañ lool machallah contane nañ ndax li nga wax tay ci Cheikhou Tidiane fa sét sama xol machallah ndax man Cheikhou Tidiane rek la bëgg man Cheikhou Tidiane seen Babacar Sy rek la bëgg man gannaaw yalla yonent ndax ñoom rek lañu am machallah moy suñu wosé la moy suñu lepp di lañ jox dig dajé ci benen numéro inshallah taala jërëjëñ def